asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziare di leen xamal ne ñu ngi ci màggalu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Xaasim niñ ko defee ci suba ba léegi doon seet kilifa yi di jox leen rek ñoom ay kàddu ñu ngi kii ci kanam Serigne Omar Mbacke moom Serigne Cheikh Xaasim mu war ñoo defal ab tënk ci dundu jàmbaar l'islam jooju Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ci wolof tënk bu gàtt rek. ci kan mooy Serigne Cheikh Xaasim ak ay jaar-jaaram ak i jikko kon dañ koy jox incha allah mu andil ñu loolu ginnaaw bi mu nuyoo ak mbokk yi bismillah. bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaqa Bachir mi nga xamante ni moo fi toog toogaayu sëriñ bi di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu feqal nu aw fanam te dolli ko wér ba mboolem li nga xamante ni moom la naal ngir liggéeyal ko sëriñ Tuubaa mu yeggale ko ànd ko mboolem taalibe yi di jaarale ci nuyoo bi tamit di ci jiital gannaaw sëriñ Muntaqa moomu sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa sëriñ Afia di teg ci nuyoo boobu yi tamit sëriñ Abdul Baaqi mi nga xamante ni moom moo fi toog toogaayu sëriñ Xaasim di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yokk aw fanam ak wéram di nuyu tamit sëriñ Xaasim Mbàkke mi nga xamante ni moom mooy xalifa sëriñ Cheikh Mbàkke Xaasim di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala kàttanal ko dolli ko tawféex di nuyu mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe bi yëpp rek di leen nuyu bu baax a baax yéen waa Bichri TV di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni taxawee ngeen ko ci màggal gi. loolu nga laal ñu ngi suñu Seexuna ñu ngi lay nuyu baax di la ziar mën nañ cee ñëw rek ci ab tënk bu gàtt rek boo xam ne. dafay résumé li nga xamante ni moom mooy dunduk Serigne Cheikh nit nag su fekkee ne bëgg ngaa waxtaane ay mbiram bokk na ca la nga xam ne moom nga war a njëkk a xam ne muy aw turam ak askanam moom nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Xaasim la tudd daanañ ko wax itam Cheikh Jatu waaye gën nañ koo xam itam ci Serigne Cheikh Xaas mu nekk koo xamante ni mu nekkoon koo xam ne jàmbaar la ci jàmbaari yoonu murit mi ngi gane àdduna fukki fan ak ñeent ci weeru février ci atum 1934 miladiya waajuram bu góor di sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëriñ Afia Ahmadul Muxtaar moom Maamoor Anta Sali mi meññ Xaadimu Rasuul Maamoor Anta Sali maam Balla Aysa jur ko maam Balla Aysa maam Maharam jur ko waajuram wu jigéen tudd soxna Xadijatu Mbàkke di doomi sëriñ Mbàkke soxna moom maam Abdul Qadir moom maam Balla Aysa moom Maharam kon maam Balla Aysa ci la ñaari waajuram yi tase ci ak bokk am njàngam moom sëriñ Cheikh mi ngi jànge alquran ci Gede ci sëriñ Baara Ñang kooku nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci jàngale alquran ginnaaw ba mu ca noppee tamit la dem njaarim ci kër sëriñ Mahamad dem ngir jàng fa xam-xam bokk na ci ñi nga xam ne jot naa sàkku xam-xam ci ñoom it mooy sëriñ Buso Ilimaan mi ñëpp xam ci xam-xam jàng na xam-xam it ci sëriñ Moustapha Si moom sëriñ Malick Basin Si ak wuutam sëriñ Xaasim mënees naa wax ne mooy ki njëkk a wuutu sëriñ Xaasim ndax sëriñ Xaasim mi ngi làqu 1983 moom moo ko wuutu ci njaboot gi digganteem ak njabootu sëriñ Touba gi nekk diggante boo xamante ni diggante bu law la woon bu ratax ndax bi sëriñ Xaasim làqoo ci atum 1983 booba sëriñ Abdul Ahad moo toog toogaayu sëriñ Touba waaye moom sëriñ Cheikh dafa jël léppam jébbal ko sëriñ Abdul Ahad forlu woon lool itam ci liggéey sëriñ Touba yi noonu la nekkee ak moom ba mu xëy làqu ci zahir diggam ak sëriñ Abdul Qadir tamit nekkoon diggante bu ratax lool ba loolu sax sabab sëriñ Cheikh teel koo tudde kenn ci njabootam
sëriñ Saliou itam fonkoon ko lool te daan ko sant ay liggéey yu bari lu ci mel ne gor ay tool gor bi nga ko njëkk gorloo mi ngi amee woon ci atum 1991 bu ma saan ànd ak donga yi di siyaar si sëriñ Saliou moom sëriñ Cheikh bu duggee ci kër gi danaa donga yi yëkkati leen bu ñu yëkkatee rek bu leen sëriñ Saliou déggee rek day daal di xam ne waa kër sëriñ Cheikh la ndax dafa xàmmee woon seenum njàng diggam ak sëriñ Murtada nag moom moo ci rawati ndax sëriñ Murtada daana ko gane si at mu jot fa ngeen ngi neew léeg-léegaa ngan gi dañ koy defee njaareem moom sëriñ Cheikh sëriñ tarbiya la woon yoroon ay daara tarbiya di yar donga yi ci lislaam ak def leen ay murid saadix di leen mokkaloo xasaayidi sëriñ bi ñu di ko jàng di ko yëkkati da duñ ko xool di jëmbat ci ñoom ak woyof ak toroxlu di defar seeni jikko ba fu ñu dem mën faa ne bu ñu bëggee tënk lenn ci ay jikkoom mënees naa wax ne sëriñ Cheikh ku dëdd woon àddina la te woyof bokk na ci ay jikkoom moo di ku dëggu la woon bëggoon lool itam nit ku dëggu ñàkk caaxaan lool su fekkoon ne ñàkk caaxaan jëmm la kon mën nañoo wax ne kër sëriñ Cheikh la dëkk waaye lewet lool itam ci ku jub tey jubal te weex lool itam ci ku wàcc yoonu dëgg ba keroog mu koy tegaat ci kaw dëgg bokk na ci ay jikkoom moom sëriñ Cheikh mooy daawul jàppal kenn mer wàccub ab liggéeyam nag mi ngi wàcc ab liggéey benn fan ci weeru rakkaati gàmm dëppook dimanche ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août 1998 ma ngi ko defee fële ca Kaolack gannaaw ba ñu indi ko Touba sëriñ Murtada moom Xaadimu Rasuul moo ko taxaw gannaaw ba ñu jébbal ko boromam ci armeel ya nga xamante ne moo nekk ca kanamu jumaa yi Touba ja ci wetu sëriñ Xaasim Mbàkke sëriñ Jëmba tey way juróom wa yàlla nañu ko yàlla fayal wax ji nga xam ne ñi ngi ko doon wax nag lépp ñu ngi ko jëlee ci taalibe yi nga xam ne moo leen yaral boppam ak lenn ci ay bokkam yi nga xam ne bokk na ñoom sëriñ Xaasim ak ñi nga xam ne jamonoonte nañoo moom te mën cee wax loo xam ne la ñuy wax dañ naan la maa ko fekk wala maa ko dégg kon ñun transmettre rek lañ ci am kon nag ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko in uridu ila al islaha masarata wa ma tawfiqi ila billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëriñ Cheikh na waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëriñ Omar macha allah ku dégg kàddu yi xam ne jëmm a ngi noonu joo xam ne ju mat a waxtaane la jëmm ngi joo xam ne royukaay la yonent bi aleyhi salaatu wa salaam li ko suñu borom waxoon ne laqad kaana fi rasulillahi iswatun hasana dama leen defal ci yonent bi ay royuwaay yu rafet kon jëmm yooyu itam dañu ay royuwaay yu rafet ci noonu war a xamle seen dund ak seen i jaar-jaar ak seen i jikko doon lu am solo ndax ku ñëw ci bis bi dégg lii di nga jéem a jël benn jikko ci moom nga fas yéene koo roy boo fi ñëwut itam te seetaan lii itam di nga xam ne jëm a ngi ni joo xam ne am na jikko yoo mën a royee ci moom te boo ko royee nag boo mënta mel ni moom itam nag gëne ko say morom kon nag macha allah tënk bi am na solo lool gàtt na waaye ëmb na lu baree baree bari ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko yokk ay lërëm taas ñu ci barkeem Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.